xaar nodd bi wàcc mais Pawlish dañuy ñëwaat ci li ma la laaj léegi moom mooy for nañ ci weewu béy que ni Wally mi ngi waajal événement jël na arena jaru ko jarul leeral jël na arena. non attends arena bi ma gis démb. jël na arena jël na ko. arena bi nekk jam ñaañu laa yay wax. jël na ko waxtaan nañ man ak moom jël na arena. Pawlish foofu àll la de. barke alxuraanu karim jël na ko da koy feesal. li ma wax nii bu ci nekkee te en plus loo ci xamul arena moo tax mu jënd matériel yu bees tàq. loolu kañ wàcce na ay matériel yu bees démb la wàcc démb ci guddi wàcce na ay matériel yu bees tàq ndax arena xam naa ko gaynde la xam naa ko. dama lay wax barke Seydou naa ma waxoon bëggul gàcce te ñamul gàcce xam naa ko waxtaan nañ man ak moom te man xam naa ko du wax mukk lu mu deful jël na arena jël na matériel yu bees tàq léegi nag yéen nag ñi muy liggéeyal wala yéen ñi muy àndal ngir yàlla la ma leen di ñaan nag arena du caaxaan de arena bi ma gis of na sedd na yaatu na li koy feesal xam nga mooy lan waa li ma wax la li koy feesal kaay ñu waxtaan jël nga arena xam nga li koy feesal ma wax la ñaari baat fii nga sa kër gii nga dëkk tuxul te da ngay tuxu këram toll na fii ba terrain central am na piscine am na lépp régime moo koy feesal dell xam li ngay lekk xam li ngay naan teel a tëdd nager entraîner vélo football sa kër am na terrain sa rakk ngay ànd ak Aline Seck répété tëdd nelaw maafe guddi da nga koy bàyyi ceeb guddi da nga koy bàyyi cere guddi da nga koy bàyyi yàpp guddi da nga koy bàyyi lenn ngay lekk banaan yaawur concombre salade sa taay mel ni meloon sa régime nga xam ne boobaa ñu xam ne Wally mi décidé na te bu ko jëlee nit ñi jàppale ko normal estafam tranquille normal sinapkat yi wàññeeku tiktokeur yi wàññeeku Youssou Ndour xool démb amul ku ko topp ci tiktokeur amul kenn ko topp ci sinabeur. non Youssou Ndour dinañ fa ñëw. xaaral ma ñëw rek amul kenn ko topp ci loolu moom moo jël alalam tëgg ko moo jël alalam joxe ko arena kon li koy feesal mooy lan yéen ñi nekk ak moom nag ma wax leen nag moo jël kattanam ak alalam ak dooleem jël arena yéen ñi nekk ak moom na ñëpp jënd bee tiktokeur yi bu ñëwee foofu rek mu fees te duñ jënd bee waa lay daanu koo gis mun a sinabeur ba la influenceur de tiktokeur la loolu lépp dañ koy bàyyi moom mu concentré wu ci boppam ànd ci jàpp ci ñi war a liggéeyal mu liggéey ak ñoom Wally bu jëlee arena teg ko ci yoon rek barki Seydina Muhammad da koy feesal dell parce que su décidé mbir su bëggee mbir songu mbir moom rek influenceur boppam la di répété di tëdd nelaw répété nager tëdd nelaw bu bàyyi ceebu guddi maafe guddi yàpp guddi Kinder Boyner lay lekk yaawur salade concombre teel a tëdd ak ma sul sama day lekk arena da koy lekk ni ndox li koy def nag mooy lan nga xëccaat ñëpp teg leen tawet ne lii ma jub ci dulu ndaw ñun ñu ànd ci ñun ñi ay xaritam ubbi suñu xol yi tamit ànd ak moom yéene ko jàmm rek ñi meroon kontaan ñi si doon bañ a ree ñu reetaan ànd ak moom ci ni mu mel ànd ak moom ci jikkoom ànd ak moom ci ni mu bindoo ànd ak moom ci melokaanam ànd ak moom te yàlla rek tax parce que suñu xarit la duñ ko bàyyi suñu xarit la duñ ko badax suñu xarit la duñ ko bàyyi ginnaaw parce que ginnaaw yàlla tey man mii di wax nañ noo mel moo ma ko def lu ma am moom la su ma déggee daal di moom la li may réew répp di dof lu xam naa mooy kan moom it xam na maay kan lu coow li réew sama xol boo cubbee waaye da nga ci fekk des fois may wax di yuxu di xatraay parce que damaa xam li mu mën damaa xam li mu capable damaa xam niveau damaa xam talent moo tax mooy yuxu ci internet di yuxu man xam naa Wally yow waaye su ma woon feesal ko àdduna da koy feesal parce que xam naa capacité am waaye dafa nekk ba ci diggante na mu gën a mën a way nekk ci gën ndam di war a bàyyeeko warta bàyyeeko moom xale la ba toll ci àddinaam waaye xale bu ndaw la Wally xale bu ndawal ndax waaye dama toll ci àddinaam fi mu gën a mën a wayee fa la Wally bàyyeekoo te warta bàyyeeko foofu xam naa Wally li mu mën ak li mu mënul xam naa Wally li mu kabo ak li mu Wally su bëggee feesal ak réew da koy feesal parce que xam naa ko bu ko jaralee mu nekk bisam te lii da koy parce que arena la jël
bésam la moo génn xaalis génn ñaxam kenn jëlalu ko moo ko génne di tëgg arena kon bés boobu yéen Faramareen di TikTok ak di Sénégal am ngeen bés ñun am nañ bés àdduna am na bés am xale na bu nekkee ci ab réew yóotu fi baayam yóotu fi magam yóotu fi nijaayam yóotu kon ñun nan ko jàppale ànd ak moom ci li mu jël ànd ak moom dooleel ko arena fekk jël te bu ko jëlee barke alxuraan dëggal boppam xam mooy kan arena da koy fees waaye dépassé na fii waaye Bercy ni mu rëyee jël na ko mu fees arena Adidas moo gën a rëy fii jël na ko mu fees Doppelman jël na ko mu fees kon fii moom waru koo yeb te moom xam naa ne bu dëggalee boppam concentré wu ci boppam man li ma koy ñaan na concentré wu teel a tëdd rek mooy son problème régime moom salaatu ordinaire yaawur concombre Kinder teel a tëdd barki Seydina Muhammad génn këram tuxu këram normal am na piscine am na jacuzzi am na terrain bu ndaw ànd ak rakkam di waxtaan ak moom di kaf ak ñoom ak ma suul sama nday waxuma la arena nday feetal ful arena xam naa waale yow bu décidé abdominaux yi commencé génn mu toj biir bi ni mu meloon mu melaat ko sexem gën a yokk mu jantal njool ca kaw ñu xam ne kii waale la waale am nañu bari bu doon ñëw ci waale dañoo xool lu waale sol carson waale boo tax ñu ñëw ñii sikkemu waale ñii ay bar waale mu wàññi barbam bi tuuti waj barbam bi xam ne xale la sikkinam bi mu taaye ko mu taaye mu xam ne xale la du mag xale bu ndaw a ndaw la waale ni mu mel xam naa ko capacité am 2009 lañ commencé ànd su bëggee feesal réew mi da koy feesal xam naa ko su bëggee mbir xam naa ko ni mu ciy joxe ak ni mu ciy doxee xam naa waale waaye wéetaay moo tax way safatu ko wéetaay moo tax dara safatu ko parce que ñi waroon àndal na àndal ñi waroon bàyyi nañ àndal ñi waroon àndal nañ àndal parce que ànd ñaar la nit ki da nga koy ànd ci ni mu mel ak jikkoom nga ànd ak moom ku ne am na jikko man mii am naa jikko nit mënut a parfait nit ki mënoo baax ci fépp moom it na xam ñi mi àndal ñan la xëcc ay xaritam ñëpp ay nitu démbam ñëpp xëcc leen ñu toog waxtaan ñun ñëpp àdduna doon benn ñu ko reetaan ñëpp yéene ko jàmm ñun ñi ngi am na ñoo xam ne ñu ngi siñ te reetaan nañu am ñoo xam ne ñu ngi xaqataay te reetaan nañu amul kenn ku ci ñun ñii amul kenn ku ci bañ waale barki salaatul fatiha suñu ndam mooy suñu ndam te ngeen bàyyi seen déyante xam nga loolu ma bëgg a laaj suñu ndam ñun mooy suñu ndam da xam naa capacité am waale buy teel a tëdd teel a lekk teel a naan ku jënd matière rubé kon jël na décidé nekkaat ci biir musique te gënu jël na décision nekk ci biir musique ay musique ay yu bees tàq la jënd matériel yu bees tàq la jënd authentique yoo xam ne ay nit du ko monté ay kaboy ñoo koy monté ay tubaab jëlee na ay tubaab jël leen yóbbu leen këram Ngapour ay 200 ay 60 tubaab la jël pour di ko liggéeyal ci SSC wala ci antenne tabak ci yooyu yëpp képp kuy nit ku ñuul wala képp ku noonu ko yàqal dàq na la ay tubaab lay liggéeyal ay américain lay liggéeyal léegi démb laa ne gis xaw ma lu ñuy wax sa neem war xàppal laa déggee waa dugg wi loolu laa dégg ñuy wax ma ne waaye ñi jël la ay américain la jël ci li muy liggéey kon nag nan ko ñun ñii nan ko doole gën ko jàppale li mu jël du lu ndaw arena kon dégg ngeen ko Faramareen yi yéen ñi nga xamante ni yéen ay fans Wally préparez-vous am ngeen date bu rëy ndax arena moom ku ko song di nga waaj waaye nag ñu ñëw daj dëpp gi ndax ni ki démb dund nañ guddi gu neex mën nañ ni moo jaaxal ñëpp fête nationale la woon fête nationale la woon ndax Sénégal dafa gagné démb ñu dem foofu ca Dakar Arena suñu papa Youssou Ndour woote woon ba pare tojaat foofu foo xamante ni àll mu defate ni mu daan def. li ma jaaxal ni dëkk bi seddee ak ni dëkk bi offee Youssou Ndour feetal ko ni arena ni mu seddee laa wax ak ni mu offee dégg naa ñi nekkoon ci bunt bi ñoo ëppoon ñu nekk ci biir. dëgg la ñun ñu ngi fa woon seddee lañ. billaahi te Youssou Ndour man li ma gën a jaaxal bu arena jotee day gën a rajeunir man xaw ma lan la man xaw ma Youssou Ndour kenn xamul lan la day gën a rajeunir. jawa ji day rajeunir xoola jawa ji ni mel démb dafa rajeunir parce que nag bu desee 3 mois ñoom ñëpp même régime la ñuy lekk gerte caaf attaaya tànk yi weex yére bi bàyyi ndoxu koko ndoxu sam-sam yaawur salade banaan gerte caaf tëdd nelaw mburoog gerte caaf lay lekk ñoom ñëpp a koy lekk ba si nit xale bu ndaw bi Nelson xoola jaw Youssou bu desee 3 mois même régime mooy ñëw kër gépp loolu lañ lekk bon yeeg ñiy liggéey ca kër ga xaritam yëpp gerte caaf lañ koy tegal concombre salade yaawur gerte caaf ak mburu ak beurre ci la tëdd Youssou Ndour 6 heures lay tëdd 6 heures di ngoon su yeewoo julli def abdomen def dër soo def appui avant coucher tëdd nelaw
Youssou Ndour nday mi ne da nga am moo tax su ku ma naan mag la damay reetaan billaahi wallaahi yàllaa ko sol yaramu xale Youssou dafa weex tàll gisul lenn loo xam ne am na ci yaram bi effet secondaire Youssou Ndour pataawul Youssou Ndour ngandul Youssou Ndour ndeeyu Youssou Ndour saddul ni mu mel ba tey noonu la mel taayam ba pare dafa rajeunir kanam gi gën a rafet Youssou Ndour xonk cooy mel ne naar kenn xamul ne Youssou Ndour démb dafa jaaxal àddina xam lu ko may loolu liggéey ko may de ay wax may ko de di teel a dem balance teel a lekk teel a naan lu Youssou Ndour bu desee 6 mois lay commencé balance ci néegam fi mu war a balancé ci néegam lay commencé balance. néegam parce que alxuraan ci néegam lay commencé balance. julli balance jàpp ñaam julli balance jàpp ñaam te du sol tubéy ju ko xat tubéy ju bàyyi lay sol tànk yu weex t-shirt bu bàyyi lekk gerte caaf yaawur kombur mbur ak beurre ak gerte caaf jeex na. Youssou Ndour démb da nga foog ni Maradona nag ni mu doon tëbee di azur tag te xoolal soirée bi ñëpp a naan ndox soirée bi ñëpp a naan ndox Youssou Ndour laa gisul mu naan ndox Mbaye Gueye naan na ndox Baye Demba naan na ndox Assane Thiam naan na ndox yow naan nga ndox ñi fa nekkoon Aba naan na ndox Pape Cheikh Diallo naan na Birane naan na ndox moom rek ñi waroon jekk ci naan ndox ki waroon naan ndox moo waroon ki jekk ci naan ndox moo naan ndox kon nga xool Youssou Ndour war ngeen xoolaat seen bopp Youssou Ndour ban année la ñu waroon jékki ci moom waroon gën a mën a jékki ci naan boolu ndox ak siwo ndox moom mi di daw di tëb di kub zënu di yuuxu di way naanul benn yoon ndox yéen ñii seetaan naan ndox kon war ngeen xoolaat ne xam nga ni Youssou Ndour du xale Youssou Ndour du mag mineur la Youssou Ndour atam kenn xamu ko barki alxuraanu karim moo tax ma naan ko copain Youssou lañ ko war a wax parce que Youssou Ndour du mag taayam bii mu yor du taayu mag onkuwul yuuxuwul jàppul ndiggam sonnul deful signe de sonn tourné ñàkk way 60 morceaux di ensonné ci mag li xale yi waroon def Youssou Ndour koy def 0 heure minuit ba 5 heures ci mag bu toll ni moom 0 heure ba minuit kon nañ xoolal Youssou Ndour ba année la kenn baateroolu amul stop amul dara benn lay daw lu stop sumeeku te sumeeku bi rythme baa ngi daw sumeeku bi musique baa ngi daw sumeeku bi nit ñaa ngi way ci moo tax ku naan mag Youssou Ndour damay reetaan yéen ñëpp dinañ ko wooye copain Youssou. Man de yaa sañ wax ko. barke Seydouna Mouhamad soo ko mënoon a dëgg dama naan ko booy Youssou parce que yëfi booy la def yëfi booy lu Youssou Ndour def takk ceinture bu réglé solo correct di solo di sumeeku ñàkkul onkul deful lenn ju naan kii mag la mag bu feesal fii mag bu tëj àddina rond-point yëpp a tëj dégg naa démb rond-point yëpp a tëj Yoff Bambey Burkina Faso Zambie fépp rond-point Youssou Ndour tëj na ko. kii naan mag la moo feetal fii li ko may nag liggéey la de bu nit ñi taxawaale mi ngi liggéey bu nit ñi génn mi ngi liggéey bu nit ñi xëdd moom mi ngi liggéey Youssou Ndour amul benn temps boo xam ne war na ko mën a noppalu ci vie am lu dul liggéey rek lay noppaloo ci àddinam pour xale mel ni moom il faut nga topp ay régime am respecter sa bopp chaque fois dama naan nit da ngay respecter sa bopp Youssou dafa respecter boppam. xam nga nit da ngay xool xam ne kii dafa respecté boppam respecté sa bopp mooy lan doo dugg ci mukk ci lu lay xeebe wala nga def ci loo xam lu lay xeebe foo tourné ñu gis dafa déedéet teel a tëdd mooy may nit kilifa teel a lekk mooy muccal nit teel a naan mooy muccal nit boo nekkee star xam ne star la sa tànk waaye fu ñu tourné Mbambey Burkina Faso fu ñu gis la nit du doxee noonu ci nitam Youssou Ndour liggéey ko mel noonu liggéey ko mel